abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine juróom-ñetti fan ci shawwal muy weeru kor yi di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. ñaanuk bis bi: yow yàlla muy wëlbati xol yi, yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp. allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu leen ab néew rombee na ngeen jug taxaw, te képp ku ko gungee ci yéen bu mu toog lu dul ne dañoo teg néew bi ci suuf. xadiis bi an-nisaa yi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida raaytumul janazata fa quumu fa man tabiaha fala yaqud xata tuuda. axrajahu an-nisaa'i. waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h44, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. tisbaar 13h36, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis 19h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. gee 20h32, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h59, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. di so 19h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.